salaamaaleykum sama gaay yi dal leen jàmm ci Yam Diakhaar Tech tey dañu ñëw ak yéen ci naka ngay télécharger vidéo YouTube. Des fois ñu bëri dañuy télécharger vidéo mais day télécharger mais du mës a fees quoi loolu dafa am paramètre noo koy régler pour mu ñëw quoi mooy loolu da ngay dem YouTube nga dem bibliothèque nga laal téléchargement waaw nga laal 3 points yi ci kaw boo duggee nga dem paramètre boo demee paramètre nag hors connexion ngay laal hors connexion nga taal wifi bi bu dee darul àgg c'est que wifi bi dañ koo fayoon quoi waaw dangay taal wifi bi waaw boo téléchargé dina yegg si quoi mooy loolu jaa ngeen jëf sama gaay bu leen fàtte ngeen abonné